طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar ñu ñëw ak yéen ci xibaar bu tiis bu daal di xew foofee ca Louga niki tey ji ci bëccëg gi nag ab accident bu metti moo fa daal di am ab benn camion moo daal di bëkkante ak li nga xamante ni moo di ab benn minicar ba fukki nit ak benn maanaam 11 personnes daal di cay ñàkk seeni bakkan waaye it daal di nay am ay blessé yu tara ba daal di nañu leen rek transporté yóbbu leen ca fa nga xamante ne nag moo di hôpital régional bu Louga mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoo ci jot a ñàkk seeni bakkan ba tey rek doo yóbbu nañu leen ca fa nga xamante ni moo di hôpital régional bu Louga ngir mën leen a yóbbu rek ca morgue ba laata rek ñu leen di defar ngir mën leen a denc mu mel ni nag lii nga xamante ni moo di accident yi jamono ji daal dinay tar lool ci réew mi doo toog une semaine rek boo xamante ni déggoo li nga xamante ni moo di ab accident bu metti mu mel ni jamono ji ñu weesu ci diwaanu Matam moom it dégg ngeen accident bu metti bi nga xam ne jotoon na fa am ba juróom benn nit daal di cay ñàkk seen bakkan amit ay blessé yu doy waar mu mel ni nag accident yi jamono ji war nañ ci ut li nga xamante ni nag moo di ay saafara ndax nag saa yu accident yu mel ni amee rek dafay daal di am ay doomu aadama yoo xam ne rek dañu ciy ñàkk seen bakkan waaye it amit ñi nga xamante ne dañ ci jëlee ay gaañu yu méttee métti lum ci mënta am rek ñu ngi leen di toppal mbir mi ba xam rek fan la wan mujj ak ay gëtam. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله والشمل جامع وذا الحبل موت